Je suis venu à la maison. Ak mam ñay sa bon l'international wa néni woté téléphone bu ngeen woté ñu jaay len man ñi woté nan mam ñay la soxla ku am courage ngeen am ngeen courage dé ba ngeen dalé woté nan mam ñay la soxla ba tay musuma leena musuñuma leena jox ngeen gëna continuer xamna ni yene wa kër bur faalé dé Man mam ngay sa bon duma wuy téléphone man je parle même pas waaw kay entre 12h li nga koy jox numa lay jox loy jënd yow may ma luma raxaso da ngay toy non yoruma ay 1000 francs comme 1000 francs dama xalis Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Allô? Waouh! Ah? Allô? Maï Santé? Waouh! Je suis venu à la maison.
qui d'avoir une nyoane qui d'avoir une nyoane pour battre dans une sec pour quoi dans une clairement à sa donne machallah ou encore qu'à ton ni ni qui se passe qu'à amener nos amis voilà dans la gare ça a nyoane rek nyoane parce que li yomboul mané ko parce que li yomboul ndaysan nañ ko wané bëggul feñ sax mais mané ko na ñëw comme tay ñom melina bañ doon def quête bi ci sama direct bi lañ ko doon défé ki mo amone dom ñu faté won ciseau bi ci biir bi dañ ko doon défal quête bi ñom melina diko défaral quête bi ñëpp diko défaral quête pour mu mëna wër tay nak yalla fëgg na bopam tay yalla fëgg na bopam ba mo ngi ni togaat ñukoy santé yalla diko jullu ci yonenti bi ndax li mu def ni yombul ndax ta tay mënon na wër faté ñuko kétalon ndax ta ma tok légui xalé faté na ñoo néma mam ki ngeen doon kétal te ciseau bi ñu faté won ko ci biir bi ba ma accoucher mo néna da ñoo pour remercier la ndax man tay ki liñ ma waxon ci mom lepp néma loolu moko dal avant ma vidéo yi jappuma ni won dina dundat jappumani won dina dundati ci adina motax kep ko xamni da nga febar wala nga am lulay metti xamal ni dé ak dé ak febar dafa soré ndax yalla dafa tuddu dé tuddu febar kon dé ak febar soré na amna ño xamni dañu gaawa salet bu len dara dalé rek pour ñom dañu wara dé légui nak dañuy xol dañuy jangat ci ki dafa amone dom Abbas ndaw ñu faté ciseau bi ci biram té man dé Abbas ndaw lay amé dom est ce que duma len changer ñu changer won ki bi légui nak comme ñun comme gor yi dafa am ño xamné baxuñu jëkërëm abandoné ko daw ndax néna salaire bi mi dégagé mënatu ko supporter parce que dafa sonnon ndax ku né xamné ni ciseau bu déssé sa kanam do mëna té sa saw do mëna té sa odeur bi génn ci yow ci kërëm daw waye ñu ngi lay xaar ba nga ñëwaat ñu nokk la ba nga day ndax mi ngi ni tok jekkat jongoma rafet bala nga dem sa dama lay may gam nga gëna jekk mi ngi ni dama lay sajjal gam lol sa indi mul waaw ndax febar na 4 ans ken faalé 4 ans ñentat waaw ma tuddu ko suñu kër ken faalé ma do famille ken ban ma kétalé sa life am gel bo xamné dañ doon and mak mom depuis xalé ñu and ñu nek man am mom xamna ni muy sétan sa life la sankra ma ko gis muy sa life ñu nek ci ba xais bobu mu kété ka wa man jaay sama opération police te ngeen la ko yékelé lutax kasso te ngeen lutax ndax problème ben téléphone XR lañ amone depuis ba XR di gem wa bobu dafa guma sa man dafa gu opéré wu ma sa sama katara yo mu yobuma ci gendarmerie ñu téma police 4e medina xamna li ngay wax deug ma doon fekk ci kasso te ngeej bi nek na fa 3 mois bu tax wa parce que dama tegg ñoon ndax ICR bi ñak fay do né na ko fay 900 ñu ndax dégg na né kétal nañ may million lolu mu neexon ko rek def ko mu no ko lu mom metti nak medina bayiwuma sétanu ci loolu lama top di ma ci top di ma gungé ci loolu ba ni ma nekké kasso 3 mois yoy kasso tangeej bé ñoma yobu Youssou Margane ta fa la défé sama opération ñom ñoo yobu direct Youssou Margane wa kasso ba ñom ñoma yobu Youssou Margane nga def sa opération ñu tojal la opération nekk fa ba sama 3 mois jeex na gën ta dérangé wu lépp ma alalam sàcc mako def na ko lé dañoo ko fon téléphone bi suñu buntu kat mom biñ koy def ngi taxaw ma ngi taxaw ta téléphone mi mu jaro ko mu yobuma ci kasso né dama koy baye ak yalla suñu borom baye ko ak yalla lolu metti wu li ma dalo na gëna metti ci adina te dama ko géré won ba tax fami lamu baye won nak ñepp sétan may dem ak sama ngor nak musuma ko wax kenn ñenti at ma tok ko tet ñepp sétan ma tok ak sama ngor kon man yalla baye won wallahi dagal ta sama doomi ñu gënon yok ma deugat ndaysan man dina wër ndax sama ndemot ndaysan ba fañ nekk ca daara ge man lay yaakar ndaysan sama doom ji yalla tek ko doom ji man lay yaakar ak doom ji
journaliste yi depuis ba nga nekké ci live sa live wo nañ ma pour bëgg ma interroger amul ku ma wo ci addu may ma ci kenn pour mu ñëw suñu kër duma ci may kenn pour mu ñëw interview ma parce que soxlo mo won lool ku ma ja numéro tigo bi sa boss bi kan moko yoré numéro ki bi espresso bi awa alma espresso bobu wuyul ba paré dama bëgg xol web bi ndax mi ngi fofu ma kétal ko lu mu mëna jëndige bagaar man dama bayyi lolou de lolou dama ka bayyi no xamna ko mais dama bëgg rek nga am fond ndax amna ay gis nga ñi la dimbali ba nga tané amna ay way daawto yo xamni dañu tok rek ci TikTok bi pour lolou té nit fat nga ko ba mu wër lo am mën nga ko may mu motalé ak limu am dem wut lu mu liggéey ndax nit boko fa dé ba mu tané war nga ko mëna dimbali ku ko mëna dimbali nak forcé wuma kenn dé man dama fi ñew pour yow remercier parce que li ngay kétal ay nit di ci dégg lu nekk dama koy dégg man dama koy yé non man lool la non fi ñu né man dag ma indi waat fi taf ton ko né mo yow indi woma fi man ma fi indi sam bop tay semaine bu nekk dama yow woté fi mais tay li la yalla tudon ma ñew ci pour gis ko ta lool do nga la bëggoon mais du dara man ragaluma lool dama bëgg rek nga am dara lo dem di jaay waat ku ko mëna dimbali rek nga dimbali ko ndou kumba ka jox ma numéro bi ah dama bëgg sorti xaas fi nek mu nek mais vite numéro 70 815 26 38 épinglé len ma numéro bi xébul dara xol len li mo nek ci numéro bi 0 li mo ci nek dama bëgg ma kétal ko pour mu am lu mu dem jaayé def fond yaay dégg légui lu way am gis nga nit ñaay ku ma xol amna ku duggal 2000 francs amna ku duggal 2000 gis nga dafa am nit ñoo xam dañu baax da am nit ñoo xam ni dañu baax dañoo tok ci TikTok bi di defal yalla ndax te yow ki tay ñun ñoko faj ba mu wër way sonu na parce que amul lu mu liggéey ciseau ku ko fatte sa bir koku de nga faju na ba wër mi ngi ni tok faju na ba wër lu way am xébuma 1000 francs xébuma 2000 dama ko bëgg may fond bu mu liggéeyé ndax tay medina mo duggu sama direct ñu kétal ko ñu fat ko opérer ko dindi ciseau bi ci biram da ñew tay pour remercier ma ma am yene pour waat yeen ñi nga xamni yene ci defon sen xaaliss lo leen am ngeen mayat ko témèr baxna 1000 francs baxna 2000 baxna 500 baxna lu way am gis nga xala waaw sénégal ño am yermandé sénégal yene am yermandé yene bax barki sayidina mohammed xol nit ñangi duggal amna ko duggal 10000 xol nit 70 815 wa euro ba ngi duggal barki sayidina ah wa kan la yoni ne ko mu jox ko xalé yi ah man xawma ko koy ni de xolal xaliss bi lu mu meunti tollu bu ma ton million fi mu tok dama koy tak man lumay doye boyan man numay doye yalwan ah waye ki yalla neena nit bu febaré ba sonn nga fajj ko ba mu wër neena dina jaaxlé dina wut fu mu dem dina wut fu mu taxawalu dina wut ko mu andal dina wut fo bo amul lu mu liggéey tuuti mën na sanku mo ngi ni amagum na 40000 mo ngi ni amagum na 40 amna 50000 lu ci mën ci am dama koy jël légui di ci wéy bi jox ko ko ci katanu yalla ak mbaxam lu way am ak lu way mën mom mi lañu daan défaral mom mi lañu doon kétal mom le ciseau bi nekkon ci biram da am dom ciseau bi dess ci biram jeukeram abandonné ko muy kousu goudi di kousu beccëk ngeen bal ma ci cadre bi parce que rafetul yaay deg yalla feug na bopam bañu opérer ko ba mu wër mo ngi ni togaat ni sant yalla di julli ci yonent bi ma bëgg rek fond bo xamni dina mëna dem pour liggéey so dëgëlé sa bop li lepp ay jaar jaaru aduna la yalla moy set jaamam bu ko neex bu tek ko lu ko neex te yow yalla mo la doon nat di xol sa gem yalla fan la tollu pour mu tek la natou bi yalla tek na la natou bi teggina natou bi legui nak da nga wara dugat ci nini am nga gis nga am nga 100000 ak lu tek bala nga bouger fi bala nga bouger bëgg na 300000 yo yobu sen kër nga jënd li nga bëgg man defaluma ko pour kenn man yalla téral na ma ba paré man mam ja xamal la lay ñaan guddu fan ak wergu yaram ndax bama xeyé ma sangu ba set maquiller sama bop fixer sama bop grefa poser sama bop xef fassene taxaw ci internet bi di wax luma saf yalla téral na ma
yalla teral na ma ko xamne bo genné voiture lay indi ba sa buntu place koku namo dara xaliss bi numu meunti tollu ak fi mu nek ni ni la koy jëlé ci internet bi jox ko ko ci katanu yalla ak baxam bu kenn wote dugalal len ko li ngeen koy yene mi ngi ni amna 130 000 ak lu tek 140 000 xala ya wayo juay senegal ñu mëna def lu bax numéro bi ngi non mina épinglé lu way am man suma wote kadjol dekk bi day yëngu suma wote lo xamni tay dama wara dimbali doomu adama man senegal ñomay top té man sama wax day def effet ci réew mi man sénégalais ñomay bayyi xel yeen ñi jënd dem leen wote ci yeneen numéro yeen ñi jënd wote leen ci yeneen numéro yi bëgguma dag direct bi xol ki duggal na ko ki ñaat la ko duggalal ki la 5000 la amul frais 5000 la amul frais europe la nek yaangi ni xol leen amagumna 150 000 ni ma togué amagumna 150 000 ni ma togué xaliss baangi ni wote len téléphone bu len wote téléphone may len ko rek mom lañ fi fajjon mama jaata ma ngi la gis yaangi tapoté live bi yaangi maye ay cœur sunu sœur la dañ koy dimbalé té yalla rek tax bëgguma ci dara parti sayidina mohammed ki lima koy kettal budé bëgg na ci tangal bu juromi deureum yalla buma ko lekke yalla buma amati dara sama aduna man yalla téral na ma ba paré man dawatuma dara ci sama aduna man amatuma lumay daw ci sama aduna yaay deg amatuma lumay daw leg ma egg 200 000 leg ma egg 200 000 ci nimu toge te buy dem dama koy retirer ba mu jek jox ko fi mu tok ñaar deureum duma ko ci lek soxlawuma ko luma koy doye luma koy doye ki la mom la borom livreur dama koy def da yalla tax ndax day doga tane dañ ko opérer won mom lañ bay won ciseau bi mom la don directal tañu mayen ko sama direct bi khas bu bari bi dem na ba opérer man ak medina opérer nañ ko ba paré opérer nañ ko ba paré mi ngi ni numéro baangi non kuko bëgg dimbali nga dimbali ko mu am fond bu mu liggéeyé ndax nit boko fajé ba mo wër war nga ko dekkal de koko am nga fo dekk neeg nga legui nak xam nga lan mo def nga deugal sa bop liggey nga baña jël goor def ko projet ndax bamou metté sa jëkkeur da la fay bayyi dem wa europe bi de ngi melni ay vampire way wa europe bi yene meuna maye amagum na 200 000 amagum na 200 000 ni ma togué 200 000 ni ma togué suma té rek nak lu way am rek na nga duggal mom lañu opérer won te ciseau bi déssone ci biram ñu kétal ko ba mu wër mu ñëwaat tay né ma mam jaay ñëwuma fi pour nga may ma dara mais dama bëgg mu déllu ci waat ci nit ñi buy dem dama koy jox léna koor bu 50 000 dama koy jox léna koor bu 50 000 léna koor bu 50 000 la koy jox légui léna koor bu 50 000 la koy jox légui dama koy jox legui les records bu 50 000 les records bu 50 000 la koy jox mu diw bokkat ci nit ñi warna ama jëkkeur waye jëkkeuram ji jëlon adina def ko kër wa am ci lu tuddu awa jaa jëkkeeram bi jëlon adina def ko kër fogon ni xale mu jëk jabaram bi dootul wër yaq nga ko de wëraat na ni ba tok ci biir nit ñi mi ngi jekk bay bëgg dé am yaramam machallah loxo bu la bay loxo day taxaw bambi 200 lan la 216 000 lañu amagum 216 000 la amagum amna 216 000 300 000 kuko am man dé bamay toll ni yow bu xawma bi may toll ni situation suma amone kuma dimbalé 50 000 rek ma tot dëkk bi yow nak am nga ko la dibale 300 000 te sonno ci liggeeyo ci waxo ci ba sonno li lay war nak moy nga dem jëndi bagage diwu ba wéx xéssal jënd say bagage liggeey ci ndax la ta pass ta bi xaru kenn ta bi du xaar kenn xif na nak zet buma ko amone ak biskerem rek ma dadi dama dadi zeulay wa europe bi da ñoma gëna jappalé ay way wa europe bi yena baax man de wa europe yema gëna jappalé wa europe ñu ngi duggal rek le
ay way amna nit ñu baax ki duggal na 25000 Allahu akbar leg ma matal 300000 ku ne ñibi ah waaw ma meun nak xana xalé yi man ngeen jox bop waxal fu ba jëna ma ñaar bis kërëm ak ki bu sédd ak col crédit bu 100 francs deeng sama way bi dafa yank fu won ci mbedd mi waye medina tamit ñu koy sante diko gëreum ndax moma la yakale bu dul won yow duma la xam wallahi surtout medina daf te deg lu nekk nak deg na lu ne deg na ni medina jël na xaaliss bi lek nako lu nekk def na bima febré tok temps biñ may wara dem hôpital ak yoy yeb sama doom ji nga xamne yalla may nako doom mo doon popoto yereem fousam lepp mom moko doon jënd mu ci dox bu dudd ci dox ko ci xale bu waré dem hôpital maintenant ma woti suñu kër def lepp te duma ko yek wa légui santal medina man mom lay sante gën ko sante sante ko parce que bu dul won mom duma la xam tay ji lepp mom la deug la lepp medina la man bima fay wo ci wéru koor gi ay kaf sa mom ci dugalon yalla ma yuti muhammad parce que demona ba aw ma won yaakar sa ko da nga bëggon da ngay gañ fa xalaatu mo won parce que tay ji suñu borom mi jël sama yaay jël sama papa jël sama roo duma fi ba ma na sa dom bi da tañ lire bi da mujjé dem da ñu ci opération opération de réussir le ben sama doom nga nek lu metti sama ndey san kon néna opération bi réussir ba paré domam dafa gañu ñu jël ciseau bi faté ko ci biram bañ ko faté 1 mois 3 mois la def ma démat fa ñu defat opération réussir ben ñu tag dara ci man sama sawukay bi genn sama kan fuma tok tay di rew dag may sa jep ñi ma doon andal ñepp ci nekk di ma dab ci nekk di ma def lu nekk Sénégal bo fébaré non lañ lay def gëm sa bop ba xamné sama domé sal dafa nekk ci ay ko numéro ay wa amul numéro oran ba damay bañ mu def sama xaaliss xam ma mu nekk lu metti sama dina medina bi ma koy wo dama ko ci live la ko fekk wax ak mom munema suba rek lay aw chérie jeexna sa bi jeexna munema fo deug amo re amu sabu xamba amu sabu des ko medina bi ma laaje fo deug waxtana ma mané ko man de wakam la ha we wo ko ma jox ni ha wa waxal ak mom indi ni ci bi mané ko medina man de dama febar waxam mom xamna commencement bi ci live bam bama fa duggé yégalé ñu sax live ñom ñëpp ko fi live dëgg la dañ doon joy mané ko lu ma metti won nak bëggé won nako won non ma am ci problème ak suñu waat ak ñu dama ak ci dama def lu nekk ñu naan la lu tax lay dugg ci internet di wax sama problème ak sama problème ak famille dëgg la parce que bama soñu lay dimbal taxaw ni ba sama doon ëndé dem seen ko dañ ko gënë da nekk ci sama may nekk di rek to mu nekk lu mo metti sama dina nekk lo xamantene daf mo metti won ba mo waro tal mo sama bokk sama baytal sama doon dëgg la mu waroon ma soutenir ci benn côté waroon ma jappalé def ni medina ñu taxawé côté bobu taxawé ma tank yu yaay taxawé ma place nday ak bay bima jappalé ci bëpp côté ak fa bi nga xamantene moma photo mbir dara muy ko nonal yoron sama yaay ba yalla jël ko tay mu yor ma man mi beugul dara mom ba mu metté keur ga ñepp daw dafa ñew taxaw ma man medina mom la doon jaaré la xaas bi ci loxo koko ma doon top di ma sibu di ma def ñepp ta ba ma yalla tejé yi ma nekk ci problème bayiwu ma tamit fa la ma gëna mëna taxaw ta fa la ma gëna mëna jappalé mu nekk nit ku baax mu nekk nit ku dégg lu nekk dama koy ñaanal wallahi aji lu bëgg ci addu yalla nako suñu borom ñu nga fal ndax falel sonu na dëgg la dégg na lu nekk dama taj dama na man sama jëm bop lool yëpp jaru ko won pour nit ñi di ko wax ndax nit du jog di jappalé nit tay am nga 300 lan jaru won nit di ko di ci wax 303000 amago nañ 303000 wa man lolou yep interessé mo won man na djok rek ba nek sam bokko man na japp la sam deug la moma ñew ro parce que ay xalé ndaw nek daara nek ko di dundulu ñale kale fayo yaay la ci nek bak mo yoron ci wa di len jappale di len dikko ba daro dul da ba dëgg la ba daro du dara mo fa nekkal sama doom yow yaa ngi insisté di wota rek ma lay ko pelo bëggoon
yaay insisté di wote rek yow la kan waaw wote ci benen numéro bi dama ci ket motax wote 78 bi 418 05 94 sama doomi ya lay ko mo diw la bu diw la ak sa ba ak kene bu da bo bëgge ni loolu la ko may fay nek ci sama may fay ak sa ba ak kene ma ya nek ni ko ko nek ni sama doomi nek ni daro lañ nek bu len leer bi solale du sama xaliss man xaliss am mom moy top top xalé moy def ak lepp ndaysan ndaysan wallahi azim tabaski bi lepp moko def ak sama doomi muna mo wéré bo tanewé lo bëgg def sa doomi nga def ko ci wa europe bi dañu sot ay 15000 lañ duggal ay 20000 ay contane na wa europe awma sen fay ndax man rek ngeen ni top ki amna 320000 amna ko légui damay retirer 320000 ñew jox ko ko damay retirer to wala ñu xaar touti wara mo bu fekke tamit man na mat 400 millit dina neex amna keneen ku dugalat waaw nit ñaangi dugal legi yow expliquer fever bi ak num la dikke ak ket beek yepp pour sénégalais xam ko man bima ambe Abbas Ndaw sama doom yepp fala len man Abbas Ndaw lay accoucher waaw sama doom yepp fala len waaw ma bima ambe dem fa may suivre ma tok ko ndu def du mat ak ma dem fa mané len man dafa sentir bo bu dégg sama doom bi mu yëngu sentir mo ko ta sentir mo dara sama biir mané ma mané ko waaw ñu daal di tok ñu na ma légui daal dem wooy suñu waat ak ma dem wooy len bi ma ñëw ñu bind lo ma ay garab ak yoy ñu dem ma dem ba ñu dem ma dañ may duggal club ay 21 heures ay 21 heures lañ ma duggal club ci bop man yewu na ci gannaaw 3 jours après opération de la yewu 3 heures après opération ci la yew bima yewo bisuma sun bi bisuma dara ndax bobu dal mon dara sama rak bu jigen bi nga xamne ño bokk ben yaay mo ñu mëna ko yow luma dal mëna ma dara dal la dañ la doon opérer rek sa doon jiddu na ci jamm mané ko am na mo mané ko anam ndax mën na dem gis ko ñu may sa bi mëno jox te del ba ci kanam après ñu ko bu ngeen gis xalé mané ko am problème ma japp non ko man loolu lañ ma wax ma japp ci doon dama dem ma 5 jours yow ma lay couper ngay wota ngir yalla do couper bu nga xamni dañu japp buñ la couper ah waay yena ba do la waay waaw ba febe def 5 jours ma dal di tok di dox ndank tank ci kebe parce que ma ngi sogu am opération sama di dox ndank tank sama rek bu ñew ko mané ko man de ni def ma wo sama parce que bobu yor mo won sama téléphone waaw ma wax ko bam baax sama téléphone jour bobu waaw bima ñew ma jël téléphone bi na téé ko ma ñew rek sama ben xat mom di ko wo téléphone né ma dégg na da nga def opération ba sa doom dégg dégg bobu essence sama tension bi japp ma nak da nga mir taan yaay dé bima miré daanu non mu top ci ma daali ñew suñu wo suñu waatari ñu ñew biñu ñew mu ne la moto sama doom dégg ngeen koy ñu dogo la ñu na ma parce que dama fever ma ne ko ban fever ñu na ma da nga fever ma ne le feveru ma dal dal ma parce que sama tension doom moma japp gannaaw ëllëg sa silaj ma bàyyi la ñu bi suñu kër bi ma demee boobu dara daluma ba ci gannaaw bañ ma toogaat kat su xam 5 jours après suñu kër may sentir am li génn sama kanam li muy wax man la moo tax depuis booba tey am li génn sama kanam ba léegi mënul normal ma di ko sam maam mu ne ma xam naa opération bi la ma dem hôpital di amaat rande bu dem wax leen ñu dugalaat ma bloc te am lu ñuy xool si lañ def noonu ne ma dafa am lu ñuy fàtte si biir léegi pour que man la defaat opération indiwaat 150000 ma ne leen moment boobu de man maa ngi sama kër maam parce que yor ma 150000 yow baa doo la nga de yow yaa ngi gis may direct ñuy ketal kii ngay wotte ma lay coupé ngay insiste lan la waaw yaa baa doo la waa yow ah waaw xam bu ma demee ñu ne maa yenn 150000 pour opération bu nekkaat may jóg ak a daanu ci loolu ba yàlla def ma 150000 waaw man damay jaay ñu ma xam ñëpp xam nañ ne man jaay kat man fruit de mer jël lépp laa jaay suñu ko lépp di rayante loolu ba am ko dem ñu defal ma opération ma yaakaar ne génn naa ci waaw palaasoon ma ñibbi suñu kër gis saw yi di génn sama kanam man affaire jaamu su ma tëddee fi ma tëdd du tooy su ma tëddee fi ma tëdd tooy affaire muy tooy kaar ma ne man lam moo tax lii def ma ci lan la bindee ni waaw dimbali ma nga naa aide moi
ay dul wa yow xama bo la ka sanday sax tomu xat ma da wi legi legi bima sumay tuddu di toy sama ci comme di ko ma carrément bu xamé ne man wëruma la dem tok suñu kër mu ne yow bu xamé ni wëro nga dem tok sen kër sa jëkkal loolu la wax loolu la ma wax wa mané ko yow nit nga man ma ngi fébar nga bëgg nga dem suñu kër mu ma sama yoneew ci parce que sonna sama matelas bi yëpp yaq na mu ne la sama matelas bi yëpp yaq na goor ñi non lañuy def mom kay del bax rek ba ñew del bax rek mom waye bo boné ñu daw 10 jours de lendemain yalla def ma dem jaay ci zoubo ci buntu kër mané man damay jaay parce que mënu tëdd ni sama doomi wara lekk dama lekk deug la ñu lekk ma daal di dem ben jaay bobu ma ngi tok ci bitti di jaay ma ngi jaay sama bobu di metti mënu ma sax taxaw ak ci lima joggé sama xarit bima lay woné tay ji mom mo yobu tay lu ma tass ma ñew fekk sama bi nekk ak sama jëkkeer ñu ñew fekk sa jëkkeer di ak sa xarit bi la yobu tass ci ben nekk kon yaala baxna sama bir nek ñi taka nek ci di def lu len sax di def lu len sax dama ñëw ma jël sama bagage ma xamné na man nak ma fi téé sama bop ma ñi bi dem ko suñu kër li jëntu ma xoluma ba ni ma yalla defé tay ci xawmu mo may gis xawmu gis bayi len xarit bayi len xarit ak sama jëkkeer da man sa xarit bo togal nan ko sama jëkkeer da man day ñëw de ko firi li sa tubay jëkkeer égalil go xana nga nan tok nan ko sama jëkkeer da man mësuma daal parce que li sama bi ne li say du ma ko wax sama papa sawal sama yaay rus naa ko jàng na doon woon ne ko wax voilà kon boobu da si laa ñibbee suñu kër pexe jeex na ma dem kër ko ma ndaw ki ma yar ma nekk fa ak moom waaw di dund ak moom mu may jàppale ci lépp parce que assez kii la policier la bu rek rek moo ma doon faj ci commencement moo ma doon faj di jël xaalisam di ma jàppale di def lépp jox ma néeg man dëkkal ma sama ndéggi moom la sama añ moom la sama reer moom la ba sama doom bu jigéen lépp moo ko doon defal ndaytaan ba ni yàlla defee nag affaire bi di may dund ak moom moom su may génn dama jël tous def ko so sama tuuti yëpp génn dem ni dara dalu fu ma bëgg dem dama fay dem di liggéey sama liggéey di toog ci buntu kër gi di jaay li may jaay toog su ma wàcce ay 23 heures def 0 heure yenn saay laay wàcc dëgg la ma nekk ak noonu nekk ak noonu ba affaire bi diire na mënatuma ci dara moo taxul ma dugg ci live Medina wax ak mu nekkoon nag lu ma sonnoon naa moma bopp bi may dugg ci live Medina mënatuma te nekkul woon tax sa sago nekkul woon lu ma bëgg man nekkul woon lu ma bëgg ma dëgg la mais dafa fekkoon ne moma boobu dama sonnoon moma boobu dafa fekkoon dama soxla woon ku la dimbali ma ci li ma nekkoon da ngaa soxla woon ku la dimbali parce que dama sonn ci tëju nga tey ku sañoon da ngay faju ba wér te kenn du la dimbali waaw léegi man dama demoon ba sonn ci loolu moo taxal mais du dara maa ngi ci jéggalu nag nit ñi bu baax dama bëggoon rek ñu xam ne feebar ak dee yàlla daf leen wutale lu bari man dama daan tëdd di xalaat ne man tay dii damay dee moom dama ko doon xalaat sañ suñu Medina di génneeloo sam bopp ki ne bàyyi loolu ngay xalaat parce que man jox nañ na ma la mais yow bois bi nga yor te ak bi nga yoroon du benn yii moma boo ma gisoon da nga naan kii de kii fi mu tëdd nii tey yàlla mu koy jël boobu sonnoon la mënatuma woon dara sama allo téléphone bi naa dëgg ndayu nit di leen may kokkale naa dagg naa kat seen ndaj bi sama xol bee jeex ma saaga seen ndaj dooma raam yi bu leen woote ngeen ne da ngeen woote la ma seen gat ki def feebar wér na mi ngi ni opéré nañ ko tane na loo leen woote doo leen ko may rek mu dem wuti lu mu xaamam kii allo allo yow yabaate nga de non non da nga yabaate ku yabaate nga dégg nga dooma raam ay dooma raam lañ yàlla ngeen feebar comme feebaru kii bi da doole am ko leen opéré ku ma woo rek yàlla nga am feebar bu métti te kenn du la mën a opéré ngay wër di kett te doo am ku la faj
doomu xajj légui am nga lé am nga 356 000 yaay mi ki yow ko bi daara ko xana na ko karaw ge sax ke légui ñun ñëpp ñoko déggëndo déggé liko dal ak limu am légui ñuy dem jëli xaaliss bi jaar ka jëli xaaliss amna 306 000 361 000 am xuma retiré ko 361 000 lu ci ñëwaat nga boole ko ci retiré ko léegi gis ngeen ah gis ngeen li mu fi am xam naa nag ay mboqam ak ñi ko xam dinañ ne ko waroo toog ci internet bi ñu di la kettal mais kettaluñ ko pour dara déedéet ñun amuñu sax temps man awuma sax temps rawatina man amuma sax temps kettaluñ ko pour dara dañ ko kettal pour en tant que jigéen ñu jàppale ko parce que dafa am doom mu def opération doom ji gaañu ci biir bi ba pare li lu metti dal ko ñu jël ciseau fàtte ko ci biiram ñu defaloon ko kett ba mu wér ba tane ñëw di ma rébustier tombeeg may direct ma ne pourquoi pas munuñu may ko fond boo xam ni dootul aajooti bu amatee soxla mën na ko cee faj mooy yow maa ngi yuuti su amee bu am amee soxla mën na man de baa wax ba yuut bu amee soxla mën na ko cee faj léegi noonu ngeen ko gisee léegi bu jugee fi day dem wuti ay bagage yu muy jaay pour ay doomam kenn ci ay doomam bu feebaree yàlla tere wala mu am problème boo xam ni yàlla tere mu faj ko te dootul aajo muy ñaan ndaxte tey kii ni mu jekkee bu soñoon du ñaan jommul kenn nag jommul kenn ci àddina jommul kenn jommul kenn loolu moom bu yaboo ñëpp xam ko te njëkk a fecc taxut a mujjee géew jommul kenn sama maam moo daan wax naan kuy jéggi ci dax bu am jaan waroo gestu kenn bay ree te kii kenn waru koo ree kenn waru koo def dara yéen ñi nga xam ni nag yéen a ci defoon seen xaalis am ngeen ndam yéen ñi nga xam ni yéen a ko dimbali woon ba mu tane am ngeen ndam waa bunt yi xanaa bunt yu bees lañ fi def te yëguma ko gis ngeen bunt yi mën nga cee seetu de yaa ngi dégg dama jaaxle ba ci kanamu yàlla parce que tey yéen ñi nga xam ne yéen a ci defoon seen xaalis tey am ngeen ndam yéen ñi ci defoon seen xaalis tey am ngeen ndam parce que tey ah Mérina jox ma allo Mérina waa maa ngi nii yaa si jaam maa la raw ça va waa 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 xaaral ma jël numéro bi waa baax na jëlam xaara bu coupé de jëlama numéro bi yaa ngi dégg kon nag dañuy sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ndax lii yombul ndax tey nit feebar ñu ketal ko faj ko ba mu tane mu ñëwaat di remercier ñëwul pour ket ñëwaat pour remercier yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ci direct bi yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ci direct pour ñu remercier leen ne leen carrément Kenza tane na mi ngi nii toog
lolu motax kon nak contane na ñu ngi leni sant bu baakha baax di len geureum ndax julit mënalul li luddul moromam nga febar ñu fajj ko nga febar ñu fajj la nga febar ay sa mbolo mu julit jappale la ba nga tané kon ñu ngi leni sant di len geureum kenza contane na nuy len ñu dag live parce que bama dalé la dafa yaa man ma gëna contane parce que tay ji li rek djoguma won pour ñew fi comme nim leen ko waxe pour leen mu kétal na wala dara dama ñewon pour remercier ko remercier Medina mi nga xamantene mo ci nekkon bo ba légui dégg ci lu nekk lool doong mo mu fi ndiwo di leen jaajeufal yeen ñi nga xamne yeen jël seen xaas yi may mo di leen ñaanal di leen remercier bu baaxa baaxa baax contane na deg ngeen ba ci kanam ngeen wadjal nak tay Mansour Balde setu kuma dem bi day immigrer place am ba pare tay la anniversaire ngeen souhaiter ko happy birthday longue vie ci mom tay ñu dem fa rek da di koy fekk ci defante ak mom lu bax contane na je t'aime fort I love you.